kon dama ne gàcce ngaalaama gaynde yi waaye nag gàcce ngaalaama les gaynde di beach soccer mooy footballu plage juróom-ñaari yoon yéen a ngi gagné coupe d'Afrique loolu mosul am gisuma ko ci Afrique gisuma ko feneen 7 fois de suite donc vous êtes hors catégorie de football ma am mbégte si vraiment fulla gi ngeen wone ak fayda yaakaar naa ne professeur Lamane Mbaye wax na ko ak jom ji ngeen wone parce que nag ku amul jom amul fulla amul fayda mënul gagner coupe d'Afrique c'est pas possible dafa laaj xeex dafa laaj ñafe dafa laaj sacrifié wu wone ngeen ko def ngeen ko kon réew mi yëpp a ngi leen di sant di leen kañ di leen gërëm ñu fas yéene nag gën leen jàppale parce que tam football bi bu ñu ko jàppale woon mënul dem ndax football dafa laaj alal ju bare dafa laaj infrastructure dafa laaj ay ressources humaines ay entraîneurs yu xarañ ay encadrement bu am engagement ay joueurs surtout yu xam fi ñu bëgg a jëm mais surtout bëgg seen réew fonk seen réew mais aussi am gouvernement bu pare pour jàppale loolu yëpp politique sportive prometteuse boo xam ne mooy tax cadre boobu ñu créé Sénégal di mën di am ndam yi mu am tey loolu nag duñ ci dellu ginnaaw au contraire danañ leen gën a jàppale may woo entreprise yi yu secteur public parapublic mais aussi yu secteur privé pour ñu gën a jàppale équipe yi de football parce que boo gisee tam Afrique équipe yi néew doole c'est parce que dañ leen jàppale wu ay bonne volonté kese ñooy sacrifié wu di jël en charge les équipes loolu nag mënul yóbbu football fu sori kon dinaa wax ministre des sports mu defal ma programme boo xam ne programme de soutien lay doon pour le football spécialement surtout bu jëm ci joueurs yi bu jëm ci entraîneurs locaux yi bu jëm ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey pour améliorer suñu football. waaw pour wax dëgg CHAN bii nii CHAN bi mooy vrai CHAN parce que nit ñi. gars yi tamit montré nañ preuve que ni Sénégal instant yi niveau football bi mi ngi au-delà de fi ñu ko xalaatoon quoi du moins xam nga man gars yi dama kontaan sax si ñoom quoi. donc gars xool day dafay gaawal jeu quoi te xam nga dafa gaaw dafa gàtt du coup xam nga dama ko bëgg quoi à part moom yaa Pape Sy waaw day dalal xel waaw. voilà quoi ñii da nga leen gis xam ne ñii da nga ko bëgg quoi. non pare da nga ko bëgg da nga leen gis ñuy joué soo leen xoolee da ngay am envie même soo nekkul Sénégal da ngay am envie nekk sénégalais. ñoom at la après li si gën a neex mooy tey la anniversaire coupe d'Afrique bële passé na le ba pare gay ne jël ko bii passé parce que Sénégal dafa toll si ay période tam dañ toll ay période yoo xam ne dañ doon jooy di dégg lu ne barki maam Serap Fall gars yi duñu bëgg a rey mais dañoo toll tey instant période boo xam ne muy Bissako di coupe bii CHAN bi ak coupe d'Afrique bi gis nga li si gars yi def lu am solo gi si def Sénégal dafa toll foo xamante da ngay seetlu léegi football bi Sénégal buy football jigéen ñi góor ñi kenn du des si mbedd day barki Serap Fall lu doy waara parce que looloo tax ba pare nit ñi dañ commencé manko di leen ñaanal at bi si toppaat yàlla na doon suñuy at waaw parce que dafa am lu ñu soxla du coupe d'Afrique rek coupe du monde sax soxla nañ ko parce que bii passé confiance gu bëri lañ si amoon barki maam Serap Fall at mii dama ne la Sénégal mooy lëmbee Sénégal fi mu nekk am nay joueur am nay talent mais gars yi nañuy jéem a découvrir booy yi surtout si championnat yi nañu si jéem a découvrir booy am na booy yoo xamante ne nii billaahi am nañ talent boo xamante ne nii dinañ mën a boot équipe bi yoo booy da beneen sax da nga naa ñi yoruñu footballu xale waaw da nga naa ñi yoruñu footballu xale te barki Serigne Touba man dama leen xeeboon parce que ndawaay bi quoi ndawaay bi moo taxoon booy ma xeeboon leen mais li ma gis nii da ngay xam ne booy yi nii ak fit wi ak jom ji ba li xew si final bi nii da ngay xam ne macha allah waaw yal na leen yàlla defal jàmm daal. parce que final bi favori ñu ko joxoon algérien yi quoi te boo xoolee meilleur match bi sax boo xoolee final bi la si côté discipline tactique bi quoi gars yi dañ aborder nañ ko bu baax a baax xam nga boo xoolee sax occasion France yi amoon Sénégal moo ko am te boo xoolee bi ñu demee final ñu bëri amuñu woon yaakaar parce que dañu yaakaar ne Algérie dañu ñëw dooñu facilement nga xool coach bi tam def liggéey bu jaar yoon. def liggéey bu doy waar gars yi tactiquement ñu taxaw xam nga liñ am exploité ka bien vrai que nag xam nga manque efficacité bi ñëw na waaw ben dem série penalty yàlla may ñu ndam man mii daal final bi daal laa xool ne daal waaw. waaw football local boo xoolee su tournoi bi lii booy doon jouer sax xam ne football local bu si gars yi doolee sponsor bu ñëwee gars yi doo si tuuti rek Sénégal mën na am lu rëy si football local parce que ay potentiel rek a fi ne
te yàlla xam ne ñi nekk si dëkk bi ñoo man fuuf ñu yóbbu xam nga mais boo xoolee nga xam ne liggéey bi am na ko waa courtier joueur yëpp ñu ngi liggéey mais bu gars yi yokkee tuuti rek état bi jàppale gars yi infrastructure yi gars yi jàppale may boy confiance xam nga football bi na gën a dem si kanam bi Cheikh Diouf maa ngay nuyu de passage sax sama gaay la sama waay la te na ko ñaari tali quoi si jëmmi fii ñu toll nii tey tolluwaay la boo xam ne dafa aajowoo ñu gën cee yeesal sunu jaayanteeg sëriñ bi di ca feddali sunuy laxasaay fas yéene gën a taxawu liggéey bii ku ne xam na liggéey bi ni mu meloon liggéey bu rëy la caaxaan eggalewu ko fii mu egg rawatina nag ci li nga xam ne moom lañ jëm ndax li ko eggale fii ab tàmbali rekk la itte ja koy saytu mu bañ a dellu gannaaw loo jooju itte mooy li ci gën a am solo am na yaakaar ne université bii dana am lu bees lu mu indi ci Sénégal loo xam ne suñuy université amuñu ko mooy ni ñuy tàggatee ndaw ñi ci worma ci yar ci diine ak ci fonk sa bopp fonk sa kilifa loolu université bi dina ko indil Sénégal te yaakaar naa lu am solo la donc loolu nag sëriñ bi dama doon wax rek ni niñ ko doon defee démb ak barke démb fas yéene naa lépp loo sumb muy liggéey boo xam ni njaboot gaa tax nga yëkkati ko wala askan wi wala diine ji di ma fekk sa wet ngir loo yëkkati rek ñu jàppandoo ko ngir gungeelu ci liggéey boobu incha allah daañu ko def ba ci centrale solaire bi nga xam ni war na mën a tax université bi moomal boppam courant bañ a fay courant fas yéene nañ la ci jàppale ba nga xam ni loolu it dana nekk ay ngëneel ci ni université bi war a doxee ak bépp xeetu subvention ngir jàppale leen ci doxalinu université bi. muy xibaar bu tiis ci communauté Niassène ay taalibe bàyyi ku fale ci Nigéria ngir utali fii ci Sénégal fukk ak juróom-ñeenti nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan fale ci Burkina Faso ginnaaw ay samba boy yi nga xamante ne ñoo daal di attaqué seen bus taalibe baay yooyu leen ñu ngi bàyyi ko Nigéria ngir ñëw màggale lii di anniversaire taalibe baay cérémonie bi ñu war a ko amal tey jile fale ci Taïba Niassène. parce que li ñu tuddee mémoire ci tubaab mooy bind téere boo xam ne sa àddina nga ci wax sa àddina fa nga jaar ak na nga ko gisee nag parce que ku nekk ak gis-gisam fa nga jaar ak na nga ko gisee yow ak fa nga war a yem tam ci wax waaw jéem naa nag comme que mag laa c'est léegi sama juróom-ñetti fukki at jeex jot na nag li la yàlla dénk nga jox ko njaboot gi moo tax ma ne li ma jot a xam te yàlla jaarloo ma fa ma jox ko njaboot gi li ma sañ a wax laay wax li ma sañu la wax binduma ko parce que du lépp la nit di xam wax lépp wante moo tax nag ma bind loolu sama dunda waaw bu dee avocat bu dee magistrat bu dee xale lu góor bu mu nekk ci Sénégal ak àddina benn dénkaan rek lay dénkaane man nañoo nangu coono nañ nangu liggéey ndaxte liggéey dafa metti danga koy nangu nag boo ko nangoo rek gis njariñam liggéey naqar a ngi ci bànneex a ngi ci ñu wax la loolu naq di mu ngi ci ñu def la loolu naq di mu ngi ci nga dajeex loo antunul mu ngi ci danga koy ñume nag boo ko ñume ñul rek mu bala c'est bu la balee nga torox donc liggéey laa leen recommandé nañu ut liggéey lu mu metti metti nañu nangu liggéey c'est boo gëmee yàlla si am liggéey rek la nga siy xaar yëpp yàlla na la ko defal lu mu doon laa wax yàlla na la ko defal yàlla daf ñoo may àddina bi da ngay jël rek mu jox la jëlal boo ko bañee jël nag mu toog di la xool pour nga jël ko nag daf ne la sonnal kabadin ñaxal sonnal rek ma jox la àddina bi parce que yaa ko moom lu mu fi def yàlla wàccewul fii taxaw daf ñu defal àddina bi yëpp def si lépp nag nañu ay ca dem leen kon nañ dem xale yi loolu dong laa leen wax liggéey la. 6 février 2022 bés bi laykat daanaka kenn dootu ko fàtte fii ci Sénégal équipe nationale bu football daal di marqué empreinte ci annales bu football continental bi
il fallait le faire, ils l'ont fait maanaam yëkkati li di drapeau bu Sénégal ci toitu continent Afrique. gaynde yu Sénégal daal di jël lii di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu doon amal fale ci Cameroun 2022 diggante jongante bu metti ak égyptien yile mu nekkoon journée bu bari lool suspense ak combativité ci noone ndaw Aliou Cissé yile daal di jël lii di Coupe d'Afrique des Nations ci tir au but tey jii Sénégal di célébrer lii di anniversaire bés boobu lu mel ni pour fësal baat bile il n'y aura pas de 103 ginnaaw ndaw Aliou Cissé yile but soccer jamono jile kat lions locaux yi ñoo daal di defaate li ni mel seeni jàllore boobu noonu mu ngi tombé bés bi nga xamante ne ñu ngi célébrer lii di ngi fêté lii di anniversaire yu gaynde yu mag yile ndaw Pape Thiaw yile daal di jël trophée bu CHAN fële ci Algérie 2023 mu mel ni atum 2023 Sénégal daal di koy door ak ay ndam yu bëri ndam yooyu léekat daanaka lii di expertise locale daanaka ñoo nekk ci ginnaaw équipe yooyu la 6 février 2022 askanu Sénégal yépp daal di ci ginnaaw seen équipe nationale bile mu nekkoon bés bi nga xamante ne émotion yu bëri woon nañu lool di koy firndeel bokk na ci image bile Sadio Mané di dem door tiro bi bile ci noonu Sénégal daal di nekk champion d'Afrique. Joyeux anniversaire à tous les lions de la Teranga gaynde yi la ñu daal di leen teertu bu mucc ayib depuis aéroport Léopold Sédar Senghor jaaree ko VDN ba ci palais de la République njiitu réew mi di Macky Sall nekk ci digg supporters yi la di fësal li di mbégteem mu nekkoon benn symbole bi nga xamante ne askanu Sénégal bi yépp ñoo daal di jóg nekk benn say ci ginnaaw équipe nationale bile di 12e gaynde